ربي ولم يكن له كفوا أحد أكرمني تناديا به كفاني الكرام وجعل الأكرم أنفع الكرام ودرري بخير هذه الفرام أسأله كونته خسيدا لحاجة المفيدة يا باعث السماء خير عبد الغفور خيروا لين موافي شيخ عبد الغفور جنبار جي في سخو جفر شيخ بامبلور خيروا لين موافي شيخ عبد الغفور جنبار جي في سخو جفل شيخ بامبلور خيرنا لين موافي شيخ عبد الغفور جنبار جي في سخو جفل شيخ بامبلور شيخ عبد الغفور شيخ عبد الغفور برون جاري مور شيخ عبد الغفور مامي سيرين مام شيخ مباكي ليمان كسوت سن سواي ليمان شيخ عبد الغفور جارام عبد الغفور يا عين كوباخ بزيل ngedine tol bu reuy ci jëf lu baax جارام ku baax bayal nga dina tol bu rëy ci jëf lu baax Cheikh Abdoul Khafour Cheikh Abdoul Khafour ku ma gis ngay bagaaw ci yoon wu bon mu wan ko yoon wu leer ba ko ka tekki bon Cheikh Abdoul Khafour Cheikh Abdoul Khafour Cheikh Abdoul Khafour لا إله إلا الله ñaqreerul borom Cheikh Ibra ko wax ñaqreerul borom wallaay ñaqreerul borom la ilaha illallah ñaqreerul borom Cheikh Ibra ko wax ñaqreerul borom ku sopp daa bay maam Sëñ Njaay wallaay ñaqreerul borom laa ilaaha illallah ñaqreerul
borom Cheikh Ibra ko wax ñàkk reerul borom ku sopp ma ni Sëriñ Modou Abdoulaye Fall borom Mbar Fall wallaay ñàkk reerul borom laa ilaaha illallaah ñàkk reerul borom Cheikh Ibra ko wax Amadou Fall Sayar Njaay doon bi nga jàngaay Fall bur dëgg baayu Lalla Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall ku sukk daa bay Maam Sey Njaay Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibra Fall ku sopp Cheikh Ibra Fall defal nañu bagal maa ngi Sëriñ Amdi Xadi Fall maa ngi Sëriñ Modou Abdoulaye Fall maa ngi Sëriñ Amdi Nogay Fall maa ngi Sëriñ Amdi Yaasin Fall maa ngi Sëriñ Amdi Tawa Fall Cheikh Ibra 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 Fall am na Baay Fall yi ku ne taxaw ca tax ñu magal Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra waaju la weddi Fall kenn du ko baal Cheikh Ibra Fall yow de yow yaa rafet jëfal lam yabdu sara kul kiraam man Fall ma wayla man Fall ma wayla man yaa masafi Fall yaa rabbi nan Fall Cheikh Ibra Fall xatfat rijaal Fall Cheikh Ibra Fall xalifa fital na jaale ku sopp daa bay Maam Sey Njaay Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibra Fall ba mu ñëwee Fall Mbàkke Bawal dem ne na waa kër gi bàyyi wal naay sopp tey takawale bu léeg-léeg du ko joxe lu ba wax mu dal di naaw jërë ji sant saaw naa ko daal ngay delu gannaaw Cheikh Ibrahima Fall mu soog a far ba jiitu leen xam naa ni kii ëpp na leen yërëm ko kii war na leen fu mu toll xol nay nox noxi jaarama ndey Soxna bu Njaay sew nañ ñorot na yaa texe Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibra Fall amul morom di ki wan murid yi daam Sëñ Fallu naw taalube Cheikh Ibra daati la ko kadi Cheikh Ibra Fall abu be Seydou Rijaal Bamba ko taal muy taalu taal Cheikh Ibra Fall daati la jébbalu barkeul Xadim ñoo ngi ñaan lépp lu la fi yëkkati ci ay biir xasaay na ko yàlla gërëm defal ko sunu maam ji nga xam ne moo nekkoon fii ci kër gi Mame Aliou mu ngi ñaan baax a baax yàlla
yéen sa jot maa ci kaw di ziar baax sunu bàyyi mbay comme ni ñu ko waxee rek ndax ci koñ bi doon dëkk mooy béy sa kaw xasaay ji lool jàngal xasaay yi nekk ci koñ bi képp ku ci gis rek da lay jox wàccuwaay yoo xam ni maanaam day kaw yi nekk ci yow loolu nag bëggam xasaay tamit ñu ngi ñaan bu baax a baax lu mu doon ren yàlla man lu ko ëpp déwén barke Sëñ Tuuba yàlla yàlla taxawu ko bu baax a baax di jaari waa kër gi yëpp bàyyi bu ne kenn di sant bu baax it mboolem ko fi teew rek rawatina jànkal xasaay bi ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di ñaan yàlla suñu borom yàggal taxawaay bi te wëral yaram yi ñu ngi dégg ñu siyaare jànkal xasaay yëpp rek bàyyi bu ne kenn sëñ nga ñu ngi lay siyaar bu baax a baax jërëjëf. jërëjëf Tubarkalla jërëjëf sëriñ Ahmadou jërëjëf wax dëgg yàlla njàng mi ànd na ak yar ak i teggin te it neex na lool